jëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi Serigne Bara ñaan lañu fekk ci muy borom xam-xam ñu war a séq ak moom waxtaanu yaatu dafa am nag dërëm yu fi génn jamono ji mbokk yi dërëm yi andi na fi ay coow ñu ne dërëm yi mën naa gis ba gis nit ki avenir am mooy kan ak nit ki fu mu toll ak nit ki lan mooy mbiram danañ ko ci laaj. danañ ko laaj ba tey ci combat Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2 parce que mbokk yi xam ngeen ne làmb ji ñëw na jël bi tey lañ bëgg a xam kan mooy daan ak nu jël bi demee ndax am na sëriñ su ne woon làmb ji du am. làmb ji dana am ak nu làmb ji demee danañ ko ci laaj ba tey ci coowal audio yi tamit danañ ci dugg andi ci ay leeral danañ waxtaanee ñaan yàlla mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne Bara ñaan mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi sëriñ bi ñoo ngi lay. mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi la si xalaqa fa sawwa wala si xadra fa hada wala si axrajal marha fa jaxaluhu xushaan ahwa alhamdulillahi la si ala kulli fii taxallumil quran ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyoo nuyu bu sell di nuyu bu lislaam di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siiful foo ma di nekk ci àdduna bi lu mu jege-jege ak lu mu sori-sori di jiite ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiru sëñ Mbaye Sy Mansour ak Cheikh Sidi Mokhtar Laay fii ci Cambérène di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siiful foo ma di nekk ci àdduna bi di la nuyu di la ziyaar di leen sant bu baax di sant ñi nga xamee ne màggal Mbàkke gi ñu passé di sant ay benn nit lu ci mel ne Cheikhouna Ndiaye Angleterre ñu ngi koy nuyu ko ziar ak keneen koo xam ne soxna Oumou Ndiaye ca Canada ak ñoo xam ne bëgg ñu tudd seen tur ñëpp gis nañ ñu jàpp ci màggal gi Mbàkke Kajoor gi ndax ñun amuñu lu dul Mbàkke Kajoor amuñu lu dul Sëñ Bara ndax nit ki sab cër fa mu nekk waxtu wu nekk rek war nga ko di nemmeeku nit warut a fàcc fa mu jugee damay wax ne boo jugee ca àll ba lu foo mën di dem xamal ne ca àll bi nga jógee kon loo am lu baax rek ne dawal ci àll ma kon na ñoom di leen sant yéen tamit di leen sant di feddale kóllëre bi yaag may dun ak xalaat dégg di leen siyaat di leen jox seen wàcc waay di leen wax bisimilah. Sëñ Bara ñaan ngay sëtub Sëñ Bara Mbàkke di sëtub Sëñ Tuubaa mais bala maa dugg ak yow ci dërëm yi ak bala maa dugg ak yow ci combat Boy Niang Balla Gaye bi Sonko ni ñu ko wilipandee parce que boo déggee ni aji waxee après bi audio Bambey si génnee yaakaar naa am na jeneen waxtu bees ju judduwaat danañ ci développé mais balaa boobu dañuy dégg Sirru Jaaro ñu ne yàlla daf la cee may tey ma ñëw fekk la nga takk ñaari jaaro yoo xamante ni ay jaaro gaynde la jaaro yi bopp gaynde la Sëñ Bara jaaro yi yan xeeti jaaro la ak lu muy jëriñ. alhamdulilahi rabbil alamin xam nga mbiru jaaro moom mag ñi bari daañu ko takk. te lu baax la te lu dagan la. ndax lépp loo xam ne. daganul rek ñun duñ ci nekk. liñ nekk ma alxuraan xaqiqatan wasariatan mooy lépp lu ñu def rek dañ ñaan yàlla lii ñu def suñu borom lu dagante lu lislaam nit jullit war a def jaaro yi nag dafa am yoo xam ne mbirum bayra la am yoo xam ne mbirum kaaraange la waaw ñaaree rek moo ci am ndax buñ ci bëggee wax li mu def lépp moom dina jafe nekk loo xam ne dañuy ubbi am luñ koy def am na ci yoo xam ne yooyu la am na ci yoo xam nag kenn du ko ubbi dañ koy liggéey matière bi buñ ko commandé ba mu ñëw ñu liggéey liñ ci def ci liggéey sar sa jaaro bi teg ko ci ndoxum géej ak ndoxum teen def ci suufu géej toog di ko werdu ba mu jàpp ñu soog ko jox nit ki te bu ñu ko joxee tamit am na yoo xam ne yaa nag werdu bi da nit ki jàng na bu dee nit ki jàngul nag ñun ñoo koy defal werdu bi di ko defal waaye nit ko jaaro boo xam ne da nga koy takk tey sëriñ bi nga takk ko jaaro bi andi amul benn jaaro boo xam ne da nga koy takk te defoo dara mu lay andi loolu amul jaaro boo ko takkee war naa man sangat wala maa nag werdu wala maa nag cuuraay ñun suñu jaaro day ànd yooyu yëpp loolu mooy jaaro bi. ma fekk la ci fii palais laa ko mën a tuddee sa salon royal bi nga xamante ni tey buur yi ñoo fa daan toog nga ne ma fii laay toog teg samay dërëm di wax réew mi luy tàkkata du fay nga ne ma seet yàlla xamal na ma ci loo xamante ni gaw ma ne nit ki mën naa koo xoolal gis loo xamante ni lu may lënd ci moom la parce que des fois tamit sëriñ xoolal nit ne ko gisuma la. alhamdulilah xam mbirum seet moom dafa nekk loo xam lu am la. moo xam listixaar moo xam fanaanoo la seet mooy léegi-léegi istixaar ñu koy tuddee mooy fanaanoo ñaar yëpp dañ koy def mais seet moom du ma nëbb amul kenn koo xam ne sa turu yaay nga ma koy jox ba ma ko joxeen nga fata sa loxo càmmoñ wala sa loxo duraat nga fata ko yónnee ma ko même boo ko fatu yónnee ma ko sax mën naa la gis waaw te lépp lu ma jox tamit du dañ ci kàttanu yàlla ndax lépp loo gis ci àdduna rek ci kàttanu yàlla lay doxee ndax nit ki nekk fa sori nga xoolee ko gis ko loolu ndimbalu yàlla la mooy taxsis mooy wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wala sul falil asim yàlla nag dafa bind ay nit ñoo xam ne mën nga leen xoole doo leen gis mais ñooñu dañu am gàllaaj gopp mais am na ay bant yoo xam ne boo ko tegoon tey def li ngay def ba pare kooku da nga koy gis carrément ndax seet dafa am ay façon dafa am ñoo xam ne seetu ramlu la ñuy seet xeetu ramlu dafa am fukk buntu ak juróom-ñett am ñoo xam ne am du leen gis am na ñoo xam ne seetu ndox moo leen gis am ñoo xam seetu suuf moo leen gis am ñoo xam seetu ngelaw
tak ab téere ci ngelaw mi muy def nii ngay werdu ngi léppam nga gis ko boo yeewoo dem jël téere ba dindi ko moo tax nit dafa am ñeenti rawaan mooy ndox suuf safara ngelaw kenn ku ci nekk biddiwam fa mu nekk fa ngay dem seetalee ko mais nit ni mu lekkee rawaanu ndox nga ko seetalee ci suuf doo ko gis looy wax da ngay tànnatu moo tax am na ci ñoo xam ne sëriñ soo xam ne mën nañoo seet lool mais duñu mën a ñaan seet ak ñaan bokkuñu waaw maire yi tëni sax mën nañoo seet mais la ñuy def dafa araam ndax dañ ne tëni boo ko gëmee moom yow génn nga ci lislaam yéen bi ko wax boo demee di sak naan kii dëggal wala dëgg te nga dem fa ñeent fukki guddi boo yaamu yàlla yàlla ko nangu loolu waxi yéent bi la kon tënikat yi ñu ci ëpp ay yëfër lañ waxi yéent bi ko wax de samay wax waxi yéent bi la d'abord moo tax man ne la mbirum seet moom alhamdulilah rabbil alamin yàlla may ñu ci xam-xam boo xam ne yàlla mun ñoo leeral lépp ci télé waaw sëñ Bara tey boo xoolee tukki nga dem nga bitim réew fu mel ne dëkk yi ay Nigéria ay Ghana dëkk la yoo xamante ni yàgg nga fa te am na xeeti xam-xam yoo fa jëlee am na dëkk boo xam ne sax joxoon nañ la fi diplôme boo xamante ni ci diplôme mu faj la ci diplôme mu ñaan la kon yaakaar naa li ngay def tey même bu état woote woon ne na sëriñ sëpp toog kenn ku nekk génnee fa mu mënee yow yaakaar naa sa diplôme rek wane na ne prouvé nga wane na ne tey yow am nga droit samp clinique di ñaan. waaw alhamdulilah rabbi diplôme diwaanu Sierra Leone la ñu ko joxe woon Sierra Leone ndax xam nga nit ki booy faj war naa xam li muy def lan la faj dafa bari ay matière ba baro nekk lu doy waar ëmrut nit ñaa ngi ko xeeb te feebar la ndoxum siti nit ñaa ngi ko xeeb te feebar la néew kàttan nit ñaa ngi ko xeeb te feebar la bopp bi met nit ñaa ngi ko xeeb te feebar la ballottement nit ñaa ngi ko xeeb te feebar la am na ñoo xam dañuy toog seen yaram yi am na lu ci dox mën na jaan dafa nekk seen biir yaram yi man la wala sànq lañ di dox seen digg ginnaaw yi loolu feebar la yooyu yëpp feebar la mooy tax benn bi ci nekk rek rawatina ñuy joxe sunguf ñu koy naan nañu xoolaat loolu bu baax sunguf dafa garaaw mën naa fat ay rein d'abord sunguf dafa garaaw mais am na ci secret alxuraan yoo xam ne du sunguf du dara ay matières yoo xam ne ay plante la nga defar ko ba mu nekk ay bio nga jox ko ne mu jëfandikoo ko mu saafara wu mais jël sunguf xamoo dosage bi jël ab takk rek jox ko ne ko jëfandikoo naa loolu baaxul même bu la fajee ëllëg dinaa def ci yow problème ndax sunguf dafa doy waar daqaar képp boo ko jàmbee ba mu sap chaque jour nga naan ci ñetti kaas képp da nga am bis boo xam ne mënoo ko doo ko mën a naan kon loolu lépp dafa am laboratoire yoo xam ne spécial ñu dañ ko am pour tester loolu pour di ko xam di ko joxe ci wàllum feebar mais nag jamono jii ñu toll ci wàllum asraar dëgg asraar ci lañ nekk mooy doomu aadama lépp lu ban ci moom nekk ci yaramam nga dindi ko seen bi ko teg ko ne le lépp lu gën ci moom nga def ko ci yaramam mu désactivé ak activé actuellement ni ñu leen liggéey yeneen feebar yi nag boo ñëwee ci kër gi am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu woowu mais man actuellement nii ci wàllum xalwa ci wàllum asraar ci boppam ci laa téye ci laa nekk ci asraar boobu la ñuy duggee ci li nga xamante ni moom mooy salaatu yi des fois nga dégg ñun la diw ay salaatu lay joxe des fois ñu ne diw dafa liggéey ab tur ba mu bënn des fois ñu ne xaatim tey boo xoolee sirru asraar jàpp naa ne lu mu mënul ci àdduna bi rek amul asraar amul lu mënu ci àdduna amul ndax yàlla moo ne addoxoo ni astajib lakum ñaan leen ma may leen addoxoo silahul mu'min kon nit ki xalaa kulli xaalin war naa gëm ñaan ndax képp ku wér di ñaan rek xam ne yow génn nga ci lislaam ndax yàlla moo ne ñaan leen ma may leen bu fekkente yàlla dafa wax loolu tamit nit ñi weddi ko tamit kon desage dañoo weddi yàlla moo tax yàlla da leen a andil benn aaya ñooñu weddi aaya bi mooy xatama lahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xishawa nee na am na ñoo xam duñ dégg xew duñ gis xew lépp luñ gis ak weddi ko yàlla moo wax ñooy aaya boobu yàlla moo ñoom la ko sànni mooy ñi nga xamee ne moom luñ gis weddi ko kon ñaan lu am solo la asra mën na lu ne asra moo na fekk yoru ñaar dërëm nga def ci moom ci biddiwam ada turam bu fekkee ku ko am exemple bu fekkee comme dafa tudd Mudu Jóob nga adat miim ga 40 la waago taxaw 6 daga taxaw 4 Jóob jaga taxaw 3 waga taxaw 6 baga taxaw 2 nga wàccee ko boole kook li mu allahu mooy taxaw 66 Wududu taxaw we nga boole ko wàccee ko def say jarmu boo ko defee mu wàcc la rawaan fi na kii lii mooy rawaanam fii nga jàppal alal fii nga jàppal alal bu dee ko xam ne pour kaaraange la bismillahi rahmaani rahim nga ay dat mooy taxaw 787 boole kook turam wéral ko dooleel ko mu am kaaraange ba addina tu kenn du ko laal bu dee ko bëgg alal tamit foofu ngay jaar bu dee ko bëgg soxna da ngay adat wala xaytu xalek mahabbatan min nii nga adat mahabba mooy teg sopp boole kook turam liggéey lañ koy liggéey jox ko taf mu am soxna bu dee koo xam dafa bëgg jabar jigéen joo xam dafa bëgg jëkkër noonu nga ko arrêté da ngay atulu ar-rijaalu ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala ba'dahum alaa ba'din wa maa anfaquu min amwaalihim fassaalihaatu qaanitaatun xaafidaatun bi xayb loolu ngay adat boo ko adatee pare bind ko boole ko tuur ko jigéen gi mu teg jigéen mooy an-nisaa góor mooy ar-rijaal moom ngay adat nag jox ko mu boole ko ak ay tàng man feres juróom-ñaar tàng man feres day def ci këll bi sangoo ko balaa 40 moom jëkkër Allahu akbar
loolu lépp asaraar ci biir asaraar la. asaraar kon lu garaaw la. asaraar mooy fekk ku feebar hôpital dem hôpital fu ne fajul dem faju fu ne wérul. nga ñëw asaraarkat bi. waaw mu am benn secret bu mbind. comme secret boo xam ne mboolem lu ma dal ci àdduna boo ko jëfandikoo day faju. maa ngi wax lañ loolu. dëgg la mooy wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruun. nga bind ko 12655. nga bind ko. waaw bind abajada abajada ngay bind abajada bu góor abajada bu jigéen abajada bu ngóor a ngaana. abajada bi day jeex. ba xar sa saq sa fa la yem. nga boole bind ko 19 fois. waaw am la nga koy booleel boo ko jëfee nit mu sango ci naan ci feer bu mu nekk ci yaramam da ngay génn nii mu gis ko jaxaran laa ilaaha illallaah. affaire bu mën doon ci àdduna lu asaraar ko man allahu akbar. maa farat naa fi kitaab min shay'in alxuraan amul leen lu mu bàyyi mën na lépp. alxuraan lépp la man lépp ngi ci alxuraan képp ku wedd alxuraan nag dem ci leneen xalaa ku leexal di nga ko rëccu alxuraan mooy lépp mooy dëgg dëgg la. ndax alxuraan mooy sax lu dul alxuraan du fi sax alxuraan mooy dëgg tam moo fi sax alxaq min rabbikum wa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur alxuraan gaaw na ci jigéen gu amul doom mu may ko doom. yaa Sakariyaa innaa nubashiruka bi xulaamin ismuhu mooy tur neel góor nga bëgg wala jigéen boo ko dugalee foofu mu am allahu akbar. mais nag boo fa dugalee tur ku gën bu dee ku góor la mujj nekk góor boo demee ba juróom benn weer di nga génn ki nga koy tuddee boo ko waree rek doom ji du fa yàgg allahu akbar day faatu. mooy yaa Sakariyaa innaa nubashiruka bi xulaamin ismuhu da nga koy bind wala nga bind li mu tabat ya daa waaw am li mu ngi koy bind boole ko meewum mbéy naan ko raay ci sa biir jigéen ju ko def ci kàttanu yàlla doom dina lu yomb dina la yomb. ndax yàlla mooy wala xalaa mën a xool wakiilu yàlla mooy xool lu ko soob na mu def nit waaw léeg-léeg nga dem ci hôpital ñu ne mënoo am doom nga dem ci ñaanu ci sëriñ ma ñaan la ma am doom loolu rek ci lépp ci mbir yàlla la ci sirru asraar ci la nopp di taxawee ñu ne nopp am na ci côté boo xamante ni sëriñ bi bu aayee man dagg xaatim tey bu ko liggéeyee buñ ci xase ba jàpp góor wala jigéen kooku ba ilaa yawmi diin du rëcc. waaw nopp bi ñuy def ci alluwe xànjar bind ko ci xaatim mosalas bind ko ci fa bu xitali si kafara bu dee ku mën doon nit ku weex ak nit ku ñuul ku mën doon fa bu xitali si kafara moo amul benn mbindeef booy dóor fa bu xita te du jàpp amut allahu akbar. fa bu xitali si kafara bu ci lesi. waaw 5555 nga koy wérdu ci alluwe xànjar nopp boobu ñetti fan la da nga koy muy tàng xanaa. da ngay teg ci ànd bi ngay teg alluwe ji wala ci gaz bu ndaw di ko wérdu ñetti fan mais lii sa mën a jàpp nit ku weex parce que dégg naa nit ku weex ku jafee jàpp la. jàpp yéefar fa bu xita am naa ci wérdu boo xam ne fi ne nii ku ma ko jox nii nga nekk ci réewum nasaraan dañ lay topp ñoom force allahu akbar. mooy fa bu xita moo jàpp yéefar laa ilaaha illallaah. ayca numéro téléphone Serigne Bara Niane mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot Serigne Bara bu fekkee nit ki nga xamante ni day yëngu ci mbirum papier tey boo xoolee alxuraan am na ci côté boo xamante ni moo gën a gaaw ci mbirum papier. wa yansurullaahu nasran hasiisan mu ci gën a gaaw wa saabixuuna ulaa'ika al-muqarrabuun loolu ngay wérdu rek wala boo ko mënta wér tamit ñu defal la ko saafara nga sangoo takk benn ba boo wér jikee di nga am ci kàttanu yàlla laa ilaaha illallaah. boobu moo ci gën a gaaw wala nag ngay jël ay sarax dafa garaaw tamit sarax am na sarax yoo xam ne sarax mburu la dëgg la. wala ay tàngal wala ay tàndarma nga génn ci ab lim wala guro boo ko defee ci kàttanu yàlla kër di dina la yomb ci wàllu sarax allahu akbar. wala nga dem fekk ci géej fekk boobu sax du ma ko wax ndax damay am ñu may famille boo xam ne ñoo ko moom fii ci Sénégal ñoo ko moom. waaw nga dem ci géej am loo fa def sarax secret boo fa def Waaw. ci liibaru xorom liibaru meew liibaru suukar liibaru gom xam nga yëpp a weex waaw. am lu ma lay wax nga jàng ko ca sotti ko ci géej billaahi la si laa ilaaha illa huwa booy wuti ci géej di nga am ci kàttanu yàlla allahu akbar. secret papier la. waaw moo tax dafa bëri ay façon yoo xam ne daal macha allah mu ñu wax lépp ci télé bi ndax lépp a ngi ci bopp bi mu ngi ci xam-xam lépp a ngi ci xam-xam lépp a ngi ci kër gi lépp a ngi ci bopp bi Serigne Bara bu fekkee wàllum xëccoo xërëm ak alxuraan ban moo ci gën a gaaw. alxuraan amul ko gën a gaaw ci àdduna bi maa ngi tuub sax ci dégg gi nga wax alxuraan amul ko gën a gaaw ci àdduna amul am ñoo xamante ni ñoom fétiche rek lañ gëm fétiche te pourtant maa ngi gis ay nit ñoo xamante ni seen aajo ngi faju te alxuraan rek la ñuy laal boobu ba léegi. waaw parce que alxuraan amul ko gën a gaaw ci àdduna xam nga saytaane xalaa kuli xaan dafa jug mooy seer mooy njabar alxuraan lu ko gën a gaaw ci àdduna amul te lépp lu la alxuraan mayut fitis may la ko wala lu ñuul lu bon may la ko xalaa kuli xaal bis dina ñëw nga ñàkk ak ku ma doon ci àdduna bi alxuraan mooy lu wér te alxuraan mooy loo xam ne yàlla moo ñu ko wàccee ñun jullit ñi yàlla wàcceewuñu pour nangam alxuraan nag sunguf du question waxuma du muñ sunguf du lu bon sunguf tamit alxuraan la parce que da nga ko dab jël ci garab ba dëbb ko ba mokk nga ñëw boole ko jox ko ni mu sangoo ko loolu du lu bon fitis mooy xam nga nit ñi dañ jaawale loolu fitis mooy kii rey ay xar sotti ko ci ay béjjën jël lu bon di ko ci sotti di buusu di jël ginaar di ko buddi noonu di def ni dara yooyu mooy fitis yooyu bokk tëg yi ñuy wax sunguf du fitis sunguf tamit du xam-xamu ñuul xam-xamu ñuul mooy ñi nga xamee ne dañuy def lu bon loolu mooy xam-xamu ñuul nit ñu bari xamuñu loolu tamit moo tax ma ne alxuraan moom lu ko gën a gaaw amut
dëgg la ndax nit ki bu juddoo. lu ñu koy defal dañ koy nodd. dañ koy nodd. bind ko ay léemaay. amul benn jullit bu judd te nodduñ sa nopp. dëgg la kon nag léegi bi nga juddoo li ñu la noddal. nga judd ba màgg ba xàmmee weddi ko kon yow doo nit. déedéet. boo dee li ñu def dañ lay jullee li ñu lay jullee di alxuraan nga judd ñu defal la loolu. sa dund gi yëpp nga def loo neex. nga ñàkk gëm alxuraan kon yow doo nit. ah ilaaha illallah. loolu kese la. yaa ngi wax lu garaaw mais sëñ bi xam nga ne réew mi tàkkoon na mars daaw coow yi jigéen ak góor moo ko taal mais ba tey coow loolu nanguñ koo teg ci suuf donte 14 personnes gaañu na ci tey lan ngay dénk Sénégal ak audio yi jot a génn nii parce que fan yi tamit yëf yaa ngi bëgg gàllu góose de. alxuraan dafa wax ne. wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasha. daawaat jéeg waxoon naa ko ak daaw yéen a taxoon. ma ne leen dina am fu màgg. ren nag maa ngi waxaat ne aaya boobu lay andiwaat la ma waxoon daaw mooy sama wax ren. yàlla nee na. fitna di yoon ci bopp borom. fitna bu jógee kenn xamul fu mu yem. hatta laa takun fitnatun wa yakun diinu lillah diina islam di dina fitna kon ñu bu nee ay julli lañ te fitna gi di am kon ñun dañu bàyyi li ñuy def lépp lu baax dem def leneen. ab julli du yee fitna te fitna gi xam yaa ngi gis ñeneen tudd am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen ci tuddaat nag. audio yi des na. waaw. fitna kenn du ko yee nañ bàyyi fitna ji mu sedd ci suuf diina islam di dina fitna yàlla ne kenn yee fitna. dina affaire Adji Sarr bii. waaw bu mën naa sëy yu bari yu mu tas. la ilaha illallah. nañ bàyyi fitna kenn du ko yee. mais est-ce que nekkul ne aji moo war a bàyyi lim bi muy lim tamit. xam nga bu fekkee dafa nekk ndaw. ñu nax ko ci xaalis. am na moo tax ñu naan am na dof yoo xam ne waruñu am xaalis. am na xale yoo xam ne kenn du leen di xaalis am na xale yoo xam ne waruñu am xaalis ndax bu ñu amee xaalis dañuy tiit ñoo xam ne ñu koy def. am na ñoo xam bu ñu yoroon 200 millions képp dañuy tiit. dëgg la dañuy cenc. moo tax ñu naan nit dëgg bala nga ko xam nit dëgg bala nga ko xam am xaalis. ndax xaalis moo mën a soppi loolu day jouer le jeu. aji ci boppam dafa nekk xale. xamul xaalis juddul ci xaalis xamul nu ñu yore xaalis matière xaalis bi xamu ko te xaalis moo xaaju dara. léegi nax yooyu nag boo demee ba ëpp te loolu amul. moo waral léegi-léegi ay ñu koy woo ci suuf di ko kii ba ñaam dugg ci la moo tax léegi ñii war a coow li actuellement nii la moo tax ba muy soog a bees dugguñ ci. dama ne lan moo tax coow li ba mu commencé ñoom dañoo bàyyi na teg ba coow la bari ñu soog cee dugg lan moo tax ba muy soog a door ñu nga gis ñu naan message na ma woo na ma kee may sëriñam kee may nangam lan moo tax ba coow li soog a door dugguñ ci. kenn waxu ci woon. duñ bàyyi ne ba egsi fii ñu jëm a yokkute affaire di ko yëg dañ ko fay mu sedd. jàmm dafa neex de. dëgg la sëñ Bara Niane ñu ñëw ci combat Balla Gaye Bombardier Balla Gaye Boy Niang tey dañoo bëgg a xam ban gàllaaj mooy daan mbër am na sëriñ su ne mbër li koy daan du yegg ca stade ba am na ñu ne mbër la koy daan du dugg ca géew ba am na sax ñu ne des fois mbër yor ndam ba mu leer ko ne moo téye ndam li nit toog fa mu toog ca këram dëpp ndam la lan mooy daan mbër. la ma lay tontu le Sëriñ Tuubaa waxoon mbër ma rek. mbiru làmb. daa am benn mbër làmb bu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ca Njaareem. ne ko Mbàkke am mbërum làmb laa dama bëgg nga ñaanal may daan. sëriñ bi jug tiit julli ñaar rakka ba pare. ne ko nañ ànd. sëriñ bi demam ba ci armeeru Njaareem ya. ne ko ana noo def ak ki daan ñii. Sëriñ Tuubaa. man nag la sëñ Saali waxoon laay wax. lu dul lislaam amu ci yàq amu ci defar. donte Balla nag suñu taaliba la. te gis naa ni mu jàppee ci màggalu Mbàkke Kajoor gi. di taaliba sëñ Basiru Baara waaw. dañ ko ñaanal en tant que julit ak julit en tant que ab taalibe ak sëriñam. kon yow Balla Gaye nga faral nga bëgg a wax. làmb ji moom mënuma cee wax na nii ak naa. mais koo faral. xam nga du ma seetaan làmb d'abord. déedéet mais xam nga sëñ Bara mënoo toog nekk ci dëkk bi nga ne sëriñ nga ba pare yi xew ci dëkk bi nga ne doo ci wax kon teggil sa mbugum sëriñ nga. sànni dafa bokk ci Sénégal ni fi politique bokkee pourtant politique boobu nga tudd moo gën a araam làmb parce que des fois ñu ne politicien bi def na nangam wala politicien bi def na nangam làmb mës a am ba 14 morts dee ci te politique rey na 14 morts waxal ci làmb. làmb moom sax làmb di nga gis ñu faatu te làmb da nga summee ko ba ne cundung ñu sa yaay juréewul nga ngemb. ñaar ba tamit bu fekkente ne sëriñ buy siifar làmb rek nga ne sëriñ nga te tekk sa mbubu sëriñ nga teg ko ne parce que làmb dafa aram. waaw man nag léegi danga maa bëgg a yow mu nekk sëriñ. nga dégg nga ne sëñ Bara li nekk aram da nga koy dugg force wala nga teg sa mbubu sëriñ loolu nga bëgg. damay laaj. mu ngi noonu moo tax ma ne la man li ma nekk mooy xaqiqatan wa sarixatan du ma ci tricé li ma wax mooy dëgg mais nag ñoom ñaar ci ba maa ñaan yàlla ku ci daan ñoo xam ne yàlla kenn def may ndam ni mais nekkuma ci parce que wax nga sànq ba ne ci sa biir kàddu Balla am na jëf ju mu jëf ci màggal gi. waa dégg man maay sëriñ boo xam ne sël doo ma sa taxaw ne kii dama koy ñaanal léeg-léeg nga toog ne diw maa ko ñaanal Macky Sall ñëw na sama kër maa ko doxoon nangam wala Sonko du ma ko ma def ci àdduna
waaw du ma ko mës a def ci àdduna xalaatuma ko. ndax dem naa fa 32 pays ci àdduna bi. ah bon. man mii di wax yow. te mosuma ta ba wax la te ba may génn ñu bëree ñu ngi ca daara ji di jàng pareeguñ seen njàng. am na ñoo xam ne ci man la inséré pour mën a génn. yaa ngi wax lu garaw nag. suñu baax am na koy gaaral de. non man amul. nga bëggoo wax ci làmb ba pare toog fii di gaaral. waaw xam nga tax ma wax la ko gaaralu ma kenn damay wax sama mbirum bopp man la engagé li ma wax. waaw man la engagé li ma wax. mais moom nangu tax làmb bare toog di gaarawaale. non man la engagé li ma wax. inséré woo xam nga loolu. mën nga cee génn mat juróom fukki sëriñ ci internet bi ci man la inséré bay génn. dañ la daan bindal wala say taalibe lañu woon wala yaa leen jàngal. lañ nekkoon yaa may dégg waaw. mais du ma wax ne amuñu xam-xam am nañ xam-xam mais damay ñaan yàlla xam-xam bi ñu fi jàngee. ñu koy jëfandikoo ba duñ mës a soppi lañ nekkoon. ndax xam-xam man nga ko jàng am ko lool. mais da ngay soppi doxalin. ndax su ma sañoon la ñu fa jàngee. ñu bañ ko soppi ñoom ñu nekk ci xaqiqatan wa sariatan al hudan al njub. ndax li ëpp solo mooy ci àdduna nga fexe ba jéem a jub ndax mën ngaa jàng lu baax. dem nit ñëw na la ñaanal ma. ndax am na ñoo xam ne seetu dërëm gi ma jàngal naa ko ñu bari te ma gis naa ñoo xam ne duñu seetu dërëm. waaw ñoo seetu dërëm am na ñoo xam ne jàngal naa leen ko. te fii ne nii ma wax nii boo leen woowee duñu la wax seetu dërëm laay seete. lu tax loolu. de seen mbiru bopp la te ma seetu dërëm laay seete. la ilaha illa mais dërëm bi tamit tey dafa mel ni moo gën a gaaw de parce que boobu ba léegi yaa ngi ci insisté. parce que xam nga tax bu nekkee Sénégal dërëm ngay indi léegi-léegi kenn wala na la si man fu sori na la dërëm ni ñu koy seete si ni ma koy dugalee man ko bu dee muudu nga moom lay ñu ñaar dërëm ndeysaan mu jekk-jekk yónnee ma ci sama wéef wala nangam naa wala yónnee sama gardien nangam naam loo xam ne sax dina ëpp loolu mu ne ma li nga wax loolu moo tax ma ne ko noonu man moom dama wax seetal la waxuma ma ñaanal la waxuma nangam bu ma la seetalee nag li ma gis yoon la ko wax à part loolu nag nga wax li nga bëgg ndax seet ak ñaan bokkuñu seet ak ñaan bokkuñu seetkat yi ñoo ëpp sëriñ si xamal loolu waaw seetkat yi surtout seetkat yu jigéen ñi ñoo ëpp sëriñ si lan moo tax Sénégal léegi ñu ne réewum julli lañ nekk. dama lay wax lu leer réewum julli lañ nekk. waaw yéen tamit lañ la wax ci pitaaw. dafa aram. léegi mën ngaa wàññi Sénégal quartier bu du gis téeméeri ñoo xam dañuy pitaaw léegi lan moo tax ñi yéefar di leen gëmbalee kon Sénégal ay julli lañ wala ay yéefar lañ ñun. ah di doy waar kay ñun ñoo ci lañ nekk di. dama dégg moo tax ma ne la ñi ma jàngal damay bëgg ñoom lu mu métti rek nañ nekk ci liñ leen jàngal. mooy lu wér. dina nekk ci leen jàngal nii may wax ne am na ñoo xam ñu ngi leen di formé ñoo xam ne macha allah dañ jàngal asrar jàngale xaatim ni ñu koy daggee mo salaf am rabaha ak bayti xaal bi yëpp dañ koy jàngale lan mooy xam-xam xel ma nu juum dañ koy jàngal xel ma xawaatib dañ koy jàngal ci kër gi xel ma asrar dañ koy jàngal ci kër gi ak nit ki nan la mënee toog di wet la nit mu faju parce que am na ñoo xam ne dañuy sangu bay bëgg a dee duñ gis dara xam nga loolu xam seen mbir da du mbiru sangu mbir cuuraay la ok am na cuuraay yu ma fi daan gis ana cuuraay cuuraay yoo jeex na bu yàgg. lu tax ñu ngi koy defaraat. waaw mais defaraat ci. ñu ngi koy defaraat. lépp lu jeex ñu ngi koy defaraat yaa ngi dégg. am na ñoo xam tamit du cuuraay sarax la. am na ñoo xam du sarax werdu la. listixfaar. am na ñoo xam du listixfaar xam lan mooy seen mbir. xalwa ndax moo tax ngis loo xam dañ naan la sëñ bi damaa sangoo sëriñ bi na ñaanal na ma. moo tax ku ma ci war na ma sëriñ jiw boo moytu sax ma lay coupé man nekkuma ci loolu. sëriñ mën na laa ñaan am xam-xam lool. ñaan nga jàpp lool mu nekk ci yow ba fa juut parce que mu nekk ci yow moom heure ba nga ko sangoo baaxul sanga dafa am heure nit dafa am heure bu mu juddu am heure bu muy dee sanga dafa am heure mais jox la nga sangutu na sëñ bi xamul dara déedéet nañ bàyyi loolu di wax sëriñ si am na sëriñ soo xam ne am nañ xam-xam mais clients yi ñuy jox ñu sangu ci ñoom lay doon ndax duñu la jox lu wér nga sangoo ko di mooy yàlla wala ñu jox la lu wér nga dem ba ko sangoo def ci dara wala ñu la jox lu wér ngay sikk sàkk loolu baaxul yàlla boo ci duggee sax jujul di sikk sàkk yow boo faatu sawar nga jëm waaw ndax moo tax ma ne allazina hum an salatim saahuun yàlla ne la an salatim saahuun loolu moo xam ne maaxoon la ma tax yàlla wax naan am na ñoo xam ne bu yoma xew dama leen dóor te dañ doon julli tontu loolu yàlla neen am na ñoo xam ne non am na ñoo xam ne dañuy sëkk di julli nii te yoma xew dinaa leen dóor xam nga fu mu ko teg mooy julli mécanique mooy dañuy julli mais seen xel nekk ci julli gi fa waylun nag waylun dañuy julli allazina hum dañuy julli ñoom ci boppam dañuy julli ngir ragal safara te nit warut a julli pour ragal safara nit dafa war a julli pour yàlla lii da ko sant mais képp kuy julli ngir ragal safara am maa say boo faata ma nga jëm safara nit warut a julli ngir dem àjjana ngir warut a jaamu yàlla ngir dem àjjana yàlla intérêt lay bañ yàlla dafa bëgg alxaq sa xol bi nga gëm ko moo tax mu ne ci alxuraan jaay na àjjana yéen julli ñi jaay na ko àjjana seen alal ak seen gëm-gëm inna allaha asra minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna wa wa'da llaahi haqqun ko maîtriser
mais Sëñ Baara ñaata gone la jàngal fii ñoo xamante ni ñooy gagné concours yi. am na ko gagné concours bu mag daal Sëñ Baara la génne. waaw loolu lu wér la macha allah. si muy jàngal tamit nañ wax li xew. waaw xam nga moom laay wax moo tax ma ne ngëm-ngëm. ak alal moo gën a fóot ci àdduna kon nag kenn ku ci nekk na bàyyi ngëm-ngëm di ko fooyee. xol nañ koy gëm. xaalis ñu teg ko ci yoon. di ko ameen bu lew. ndax mënoo toog tamit nga bëgg a lépp doo lekk lu lew. loo ñaan mu nangu wala doo lekk lu lew bëgg a jiite réew mi loolu mënut a nekk. mënut a nekk di. biir bu rëy rek. waaw. mais noonu. biir bu rëy rek sëñ Baara Ñaan borom def gis lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu fa wax na nekk luy jariñe. luy jariñe ndax wax loo xam ne ku ko dégg dara si yàlla incha allah musal. te nit nag daa matut. nit matut ndax ni baaraam yi tollawul noonu la nit manqué. moo tax mu ne walaay sal naa si moxtalifoon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daana wax ne du ma wax lu ma nëtt a def mais lu ma wax naa fexe ba jéem ko def ndax loo wax def ko yàlla rek ko man ñun foofu lañ nekk tamit di ñaanal jullit ñëpp di ñaanal bu baax ñi ma tàmbaloon Cheikh Ndiaye Amérique ak Amou Ndiaye ak waa Canada yëpp ñu leen ziar di leen nuyu ak waa Amérique nga xam ne màggal gi ñu ci jàppee gis naa ko seen taxawaay yàlla moo tax ñuy def ak yénte bi ak sëñ Tuubaa ak sëñ Baara yàlla na leen fay ndax adde yëpp gis naa ko yénte bi di leen ziar xaaj Medoune di kontaan bu baax ak alaaj dégg di la jox sama waaj yow sama xarit nga waaw yàlla defal ñëpp jàmm daal mboolem sëriñ si yëpp yàlla defal leen jàmm képp ku ciy toog ngir aajo ni yàlla faj sa aajo képp ku ciy toog tamit ngir loo xam ne da ngay jàpp ne li ngay def mënoo ko maa ñaan ci kattan yàlla bu la kenn woo man sama jëm boobu la ma yàgg wax naa ko wax mooy ko aajo na faj bu ma jot sëñ Baara maa doon enregistré sa taalibe Baduma enregistré sa taalibe enregistré mooy li xew ci réew mi enregistrement non xam nga diffamation moom dafa baaxul diffamation moom Macky Sall xam ne kenn kon xam na li diffamation li muy teg waaw loolu moom baaxul moom waaw maa ñaan daal ko aajo na faj daal bul ma jot te ko aajo na faj yàlla nga wedde ci gàttal ndax koo gis mën nañu ko wedd sëñ Tuubaa sax ak alaaji ma am ñu ko weddi kon ko aajo na faju nanga ma weddi te bul ma jot te bul ma seetaan ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ayco dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Baara Ñaan borom def gis waxtaan tey doon ko jëmale ci li xew ci dëkk bi rawatina ci wàllum ñaan yàlla asraar ni mu ci xuusee wàllum nopp waaye jaaro dégg ngeen leeral yu am solo yim ci leeral dugg na ci kaaraange ak wërsëg andi ci ay leeral ba ci réew mi actualité tamit lim ci wax rawatina politique bi ak rayante bi numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah